ak tëj war nañu seet seen bopp ci jumaa yi ci jàkka yi ci sëy yi ci biir famille ci biiru bokk biiru kollëre dara doxatu ci na ko yàlla santaane woon ba ci suñu kër yëpp xam ngeen loolu xam ngeen ne dundu Seydi Aboubacar ak mujj fi Tiwaawan mujj bokkul ak dundam ko bokkul ak dundu baayam dunduk Baay Sëriñ Tuuba ak dunduk léegi gi du benn du ca Laayeen du Ñaseen du Njaasaan dëgg la wala déet mi ngi raam ba ci parti yi ñoo bokk réew mi sakkal sa parti keneen ne sakk parti waaye nañ ko jëme ci lu defar réew mi ak lu defar xol yi waaye jàpp tariqa ñu bokk muqaddam war a nekk benn bokk jàkka bokk benn sappe bokk ma daanu wasifa suñ dee séddale kaamil bi nga jël te du tax ñu juboo kañ la ñu juboo bokk fu ngeen di kujje doom si ji doom it si juddu jóob du leneen mënu leen juboo te ndën li di benn borom kër gi di benn ki leen fi dajale di benn am na lu xew seet leen li xew lu andi loolu ñu jëlee ko ci kër gi loolu réew mi yëpp war nañ ci delloo seen xel gouvernement beeg sëriñ seet ñu seet nan la ñuy juboo njaboot gi juboo ndegam bëgg nañu àgg fi ñu bëgg réew mi yëpp gouvernement beeg sëriñ seet parti yëpp war nañ ci bàyyi seen xel ndax ñu mën a juboo njaboot gi juboo ñu defar réew mi li am daal gëm nañu dee waaye la ca gannaaw dee gëmuñu ko waaye suñ ko gëmoon dëgg-dëgg kenn ku nekk daw ca la nga nekk ana rasulullahi ana ñu ko waroon ana ayna al ambiyaaw ayna rusul ana seen nit ña ayna al muluku ayna al jababiratu ana anglois bi fi jaaroon ana Vava la Nouvelle ana Baye Hadj Malick ana Baye Serigne Touba ana Baye Ndiassane Baye Limamou Baye El Hadj Abdoulaye Niass kilifa yi woon ca gànnaar ñëpp yàlla woon na leen denc leen foo xam ne kenn nekk fa di ko garde lu dul aw doj wala bant bu ñu samp ci sa bopp te kenn du yëngu ku man loolu yàlla rek a mën silence kenn maxatul kenn yëgul kenn ku ci nekk ci ñun da nga yaakaar rek nga am sa baay waaye la yaakaar rek nga caa baay mu nekk xamuloo est-ce que loolu duñ ci def suñu xel te kenn ku nekk man mii wax ak yéen ana Hadj Malick ana Serigne Babacar ana Sidi Ahmed ana Serigne Mansour ana Habib ma nekkaloon barki dem man ci lan la war a def sama xel dama defe ne dama fi toog rek di defaat ci def sama poche du ma préparé foo ma jëm yéen ñëpp noonu kenn mënu ko weddi dañuy fo rek l'islam bi kenn waxalu ko dara kenn jooyalu ko ni ko Cheikhul Hadj Omarul Fouti radiyallahu ta'ala lenn lu nekk am nga lu lay jooyal sa ak ba mu des l'islam kenn jooyalu ko dara yal nañu yàlla xam ngeen ni réew mi ci loolu yi la ñu nekk di dund ay jullit yoo xam ne ñu ngi ci suñu biir ne am na doxalin woo xam ne suñ ko boolewul ci diine ji réew mi dana tardé
diine ji réew mi tardé. doxalin woo xam ne yàlla gërëmu ko. te doxalin mu yàlla gërëmul. ki mu yónni woon mu ne na nekk suñu guide doxalu ko. yëpp yàlla Muhammad yàlla na ko roy gërëmu ko. alquran nanguwu ko. alquran nanguwu ko. sunna nanguwu ko. sunna nanguwu ko. ngor nanguwu ko. ngor nanguwu ko. diine nanguwu ko. diine nanguwu ko. am ñu ne pallet ci suñu biir ne foog loolu ñu def ko fi. ñëpp di seetaan. soo lëgee suñu yàlla jéggalul daf ñuy somañ ci safara. kenn mënu ci dara. xaajima yi ne ku ne wetti ci sa biir kër. lu ñu wax nga ne mënuma ci dara. daane wetti ci safara. te kenn du la fa mën a génn. li kulli qatilin naihatun yanuxnahu wa laysa ala diini lmuhaymini naihu la in kaana ma fi lkaffi diinun fa kasidun wa in zida raun bada maddin fa rabixu du deel la woon ak yaag nu naro ñu maas ñaas deel gi ci suuf nuun nga ñu maas ko ñaari maas ko du diinu na ba tey sax ndi wuñu deel ga di bàyyi nañ fa yàgga muy di waaye soppi nañu maas ka ga woon ca nuun nga defatuñ ko sax ñaar wax benn sax defatuñ ko ñu maas ko ca kaw fataa diina doyul ñu dolli ci lii muy diina ñu dolli ci raa muy diinaarul nañu dellu ci yàlla ak xol yi wa anibu ila rabbikum bi qulubin salimatin